Maktoum Prod. Yenni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé klous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Lolé la fi gor gui def Serigne Babacar Sy. Liggéy ko liggéy bu rafet. Le gor ga waxone. Dam ko fekke ci salba. Mu togat togayam bu jekk ba ki yewuga. Wallahi ndeysane ak sañ sa bu rafet ba. Hein? Ak manto deretu xaj ba. Ñu laaj benn goor niko waw ki patam gi mu ni patni ak tek gi melni dañ ko yenn dara lutax mune li annahu yata'addab ma'al haqq mune ko gis nga togay bi mu tok gisul nit ñi ci sal bi yalla mi mu jandol mu diko xol lay rus mu jeppi ko fi mu tok ni mu toge mune ko motax toujours ci yiw gi rek nga koy gis mu cey tok wa mu melni nak tabarakallah ñu mel nonu nak ko ko yalla seddi nga sant nga gor gorlu ta taxaw ndax ko am ku gën ñëpp yewit nga fexé ba gën ñëpp te walaf dafa wax ni ki tax nga gën ko warul wona gën boko bayé di nga dem boko wuloona gën gën la ki tax nga gën ko warul won gën boko bayé di nga dem boko wuloona gën gën la wa ba tax ne tabarakallah ñu japp ci loolu rek japp ci sunu mak ñu bax ñi sama mama nga fi tabarakallah suñu cheikh dan na wax ni mam mo gëna neex ndax neena mag ñi bañu yéwo daanu ñu wax mawdu neena bañu yéwo mam ass lañ nan wax ndax xamni mam mo gëna simple buñ né mam ass rek yépp simple dara du leen ca gañ way neena bañu commencé nan mawdu rek nak ci la yépp dugg waaw ci la yépp dugg ndax serbe day ñew te bu ñewé rek nak lool laal ta waro ko laal mu gañ la waaw na taxon ndeysane ñom ba bokku ñek serigne yi xebalati dama lay alak legi dama lay sabbi legi nangam ñoo ñu daanu ñuko def ko xamni boko ma santoñ sax mu jangal la ay salatul fatiha ndax bañ nga gañu ndax xamni li and ak ñom du len taggu al martabatu la tusamih martaba nit buy gañal borom du ko taggu wa motax ndeysane bo len toñ ñu nekk ci lu neñ ñu jang ko pour bañ rek nga yaqku wa ku mel non nak bu lako yalla seddi nga sante yalla ba melni ci ndigal yoy rek nak ci lañ nan defé gamu yalla dañu dimbalé presque légui ku ñu ni mat na fukiat sax doko gëm mu ngi melni biñ ko commencé ak légui yagul waye def na fi fukiat tabarakallah et mu melni nak ñi ngi ñaan yalla itam def ko ay témir yaat waaw ba sét yek sétat yep ku ne ñew di doxal rek parce que seigne cheikh moma ca waxon wax bo am solo gis nga lolu ku ko xam nopalu moma ni mustafa mané ka mu ima té ngeené liggéey ci liñ leen sédd rek mune ma gis ngeen sen mam kër gi organisé nako ba sétat yi liñu wara def sax programé nako sétat yi programé liñu wara def waw ku dem ba programé rek ay sétat yow kay bo tollo la nga wara def ak defal bu kenen tollo ci leneen na def amna lo xamni kenn rek mënu ko yor tok kenn ku ne am lo def lolou la fa tax nako nak je crois que ñun lo rek mo ci sunu xala e ñi sunu yara kalay Mustafa bi fan yi passé mang ko koy wax mo fam ñoo xamni yalla da leena condamné pour ñu and ba abadan ndax it ku ca bayyi sa morom rek yépp ko dama ko wax bu gatt c'est très simple mané ko ñi ñu jur ñepp bis da nañ fi joggé mané ko seigne Mustafa dina fi joggé ci bis ñaan nañu yalla nak mu guddu fan ba dund li mu wara dund man ko seigne mansour dana fi joge ci bis way ñaan nañu yalla mu guddu fan ba dund li mu wara dund seigne cheikh dana fi mësa joge ci bis way ñaan nañu yalla mu dund li mu wara dund seigne abdou non ak keneen ak keneen way buñu ñom ñaan nañu yalla buñ fi joge bayyi fi lu dal seen xel te moy ñun ñi te bayyi lu dal suñu xel nak moy ñun ñi ñu xam lu ñu bok téla and légui amna nit ñoo xamni ku leen top rek kër gi tass Maktoum Prod nañu and légui parce que buñ ko deful légui ëlëk kër gi ay morceau lay doon ku ne yobbu sak légat te ci ngeen di xam ni mag ñi am fayda bis buñu tassoon kër gi rek ñu nangu seen barké nangu seen barké nangu seen lèr kenn dootu ñu top barké yonent bis buñu dof dof lu ba tass kër gi ndax ay yu ñak fayda baba kër ci fayda la am nangu lèram nangu barkem kenn ku ne di taxawalu kon nak nañ ko nangu nañu bay yépp di ben
suñuy wayjur nek ci suñuy kanam seen tir ñoko mom way ñomitam ku yor ay njabot do deglu nit ñi ci ñom deglu sa bop ci sa njabot way budé nit ñi rek du bax da li walaf di wax ni bari na kulé ni kay may yenn la te fekk na da bëgg xam lu nek ci sa nab way bari na kulé digël ci sa njabot te fekk na njabot ba def ko déranger té mënu ko fajal bopam mu bëgg jaar ci kilifa pour fajj ko atana yoy nak boy bo ñu dindiko rek dindiko amna ñox ni jubo rek mo leen ci wa ndax ko ñu ñepp yaakar buñu takaliko fu nit ñi jëm ñu ñepp yaakar buñu takaliko fu nit ñi jëm dañuy mujj nit ñi dañuy gêné mu ku daan ziyara ji sax doto mëna ziyara ji ndax ragal bo démé sax li ñu gisé ko ni wala ñu gisé ko na xam nga li neexatu gis na ci ñu ci dem ba légui ñemetu ñoo way tay sir te tay sir man mom mako modo ko mom ne ñemetu ñu ko way ndax bañ ku leen wax dara lan la man momuma tay sir mustarshidin mom ko modo ko mom te dama ko jang ba rew mi xey xewal genn fi bañ koy jang pi lu ne am na fi xaw ma ndax lima wax ku xam deug di nga xam ndax lima wax deug lan de jamono bañu commencé sunu taysir amna jamono bo xamné Sénégal luy xétu xéewal waccu na fi dañ ko administré wul def ñu gestion bu baax lool rek la ba tax na ko nak lool man mom mako yoy yep ku ne créer assemblée nañu bayyi yoy rek nañ ñu bayyi ni ñu dund sunu bokk lu neex la ma tok wakk Seigne Moustapha ñew yend silma wakk Seigne Mansour ñew yend silma wakk Seigne Abdou ñew yend silma do ko dakk tukata wa bil qur'an al hakim man limay khalat ak li nit ñi khalat du ben wa bil qur'an al hakim buma sañon kenn ku ne ci kilife yi ci kër gi dana la sonnal organiser la defal la luma mën ba teranga bu la yalla yene nga am ko kumu doon man japp na ni man fim ne dañ ma maye ci bir kër gi kenn ku yëngu rek war na japp ci la nga yor doy sama waru gam motax bu ñom jemil de gamu ma ñew mako mom bu mustafa bu señ abdou de gamu ci tiwon mako mom mok ñom abib ñi ñu daan tok ma di len gamu ñuy bekk way legi yak nañu gamu ko dotul am bokku ci na yo xamni sax dafa xaw metti kilifa yo xamni dañu len yaakar ñu wara wax yalla wara wax yonent wara wax leer wala wax barki dem bu mujju gi fuñu tassé ci gam rek dañuy xul dañoo sox dañoo xulo té ki itam nak dafa décourager njabot nañu dello ci suñu xel parce que amna ci yo xamni itam buñu dello ci wul suñu xel rek duñ ko régler fék yaangi japp diw def ma yépp nangam du sorti amna ko xamni ba abadal abidin dula yam ndax ñun itam nak lu ci xalé la xam nga Babacar Sy bi lay musam sax bo tassé ak mom hormal ko kenn do xewu ko ci ñun yépp man na dox te yépp di Babacar Sy wa te yépp di Babacar Sy bu ko défé ban bobu rek la ci soxla ni ku ne xam na ni man bu may wax yenni ku ne xam na ni man wat na ci yalla ni luma saf ci aduna amul nit ñi xam nañ ko lolu xam nañ ko way nak yalla xam na nit limay tang di naqari rek masuma yéré diko sama xam xam it ken mayumako mako jang ba de ken jangaluma maktum prod parce biñu amé fukki at ak ñett lañu gëja am professeur ñu jangal suñu bop muy tubab muy arab muy lumu mëna doon ñoko déwo jang ak xana li kilifa yi wax ñukoy fortat parce ñun biñu commencé di mag dafa tollu kilifa yi rythme kër gi yegg fo xamné ken talatu ci sa dom ndax ni keur gi demé dimanche bu ne yang ci ziar waxtu ne ya ngay dem tol ya ngay setti nit ya nga ci reunion talo sa njabot motax ku fi am dara rek ya rayal deewul sa bop ndax ken dula tal lolu rek mo fi ne bu ko defé lolu itam nak fang ko amé bo sañon fang koy dello ndax tay yalla ngi dogal ñun ci keur gi lañu juddu di ay dara damuñu ci université yi demu ñu jami' al-azhar ba ca égypte demu ñu jami' al-qarawiyyin ba nek ca maroc demu ñu jami' al-zaytun bi nek ca tunisie
demuñu jami'a malik ibn abd alaziz ba ci arabie saoudite da tay rencontre internationale bo am tay ñu yonne ñu convocation ñu dem rencontre té rencontre ba wax len fa luddul deñ ci turu kër gi la preuve moy dig bi mo ngi ni ñu bind ci ciarab al qiyada al sha'biyya al islamiyya al alamiyya le commandement populaire international de l'islam ba xamni tout dernier mal lañ ko créé à Tripoli ñenti téméré ulama yi nek ci monde islamique bi dajé far ñu ñew fa di njabot ak joggé ci dara ci ko ca laaj mu ngak doctorat ak licence yow nga joggé ci dara Seigne Babacar Sy ta ko paré ce discours ku ne di la laaj sen arab duñu la laaj sax duñu la laaj fo jangé dañ nan la arab bi ngay wax est ce yeen amulen ciosanu arab dañ la koy laaj man luy ciosanu arab ñi me parce que arab bi ngeen di wax bokul ak biñuy lak ñun wa bil qur'an al hakim serigne abdou tewé nako mustapha ci tewé nako wa lolu nañ ngam ko ci barki nit to ko faté jamais do ko faté ba tax nako nak rek yalla yalla def jam yalla yalla fut xol yépp ba ñëpp jubo yalla yalla def tawfiq gis nga yi xew ni té réglewul mo bloqué réew mi xamoo lu rayati mbum dét lu rayati mbum rek dét ñiko def ñëpp kenn dundatul ata karok ben jigen def ci ñew di wax ak man ni ma man di li ma suma ko gis maniko am munima yeggene ben jigen ci ñun defetul takay maniko ndax lan munima lepp tay la ji nañ ko ndax jamono bu nakari maniko affaire bi la waaw buñu koy réglé rek maniko yépp di neexat wa bil qur'an al hakim nitu yalla ñiko wax il y a 2 ans de cela billahi ni buñu ko réglé wu rek du jik réew mi ko defé kon nak nañ ko réglé jeexna rek la bi tam moy nit ñi nañu yam fañu wara yam rek kenn ku ci nekk lay cëre rek nañ ko bay ñuy jox ko kenn baña dugg ci biir rek bañ fi ne leneen ñu nit a ñu nga ci yoon ñu ngay teureul lin ye yay wara tax yépp mëna yomb ñu nga ci way liñ ci ñaan rek moy buñ ca yegg nañ ci ñepp jappalé do défé kon nak rek yoy yépp buñ koy wax ay na sax amna ñuy bëgg défané yi ay waxtaanu biir nek la di waxtaanu biir nek amna ñu xamne amatu ñu secret d'état c'est lepp ci biti la jëm mang koy wax benn bis mané ñun baye bo ñu baña tejoti parce que ko xamni fo tejo bala ngon la nga waxon nga fekk ko ci biti ko kon lay tejoti kon kay del waxe ci mbedd ma lo teju wax ko billahi bala ngon fekk ko ci mbedd ma kon kay jaratul teju legi del dem ci mbedd ma wax ko rek benn yoon mu jeex non rek mo ci na wata may lolou dama fi ne kilifa yi kenn ku ne ak ciirem nangu nañ ko ko inshallah luñ ca mani danañ ko def pour japp ci wa ko defé rek yalla yalla motali yene yi yalla yalla def tawfiq yalla yalla fajj ajoy bir ak ajoy biti yalla yalla deppale xol yi yalla yalla dakal ñu tisi yalla yalla defal ñu yi wa dun ak wal akhir wa tabarakallahu kum ni mako waxe rek mo ci ne li sak la ba deug yalla ndax ko xol at mu jot nga gis ni mu ngi gëna yokku mu ngi gëna am solo lolu nak tektal la ci ni yalla def na ci tawfiq yalla nako yalla yok te yalla defal ñu ci lañ ci gëna bëgg ñu gëreem Seyd Mustafa sunu rak gëreem itam Seyd Habib mom itam gëreem itam seen rak yu bax yi Mam Malik ak Serigne Abdou bu ndaw tabarakallah xalé yu bax lañu waaw xalé yu ndaw lañu ni mais xalé yu bax lañu lu bax rek lañuy wax tabarakallah ko defé ñu nit ñu sant leen ñaanal leen yalla ñoom yalla yalla may leen dundu may leen limu defalon seen mam yi ak seen bayyi tabarakallah goor ak jigen nak yalla yalla taxawu leen ci kawaat ci suuf ñu ngi gëreem ñepp ñu ngi sant ñepp ñu ngi massaw ñepp ci choone yi ñu ngi ñaan yalla mu may ñu tawfiq ba dewe nak jamm ñu del ci fi ñepp fekke ko ñepp am jamm ñepp am wër fa tabarakallah lool dal lañ ni won ñu sanni leen ko lu ci metti ba mu nuru lu ñaaw ba mu doy wa na ngeen ñuko baal parce que nit mom nit rek la tuddu waye lu bax rek lañuy yene tabarakallah yalla yalla def jamm da ku ne jang fatiha jang ñett salatul fatihi ñu def ko hadiya goor gi suñu yene yu sel yi ñu lal fi ñu duggal ko ci
yalla nako yalla def inshallah fa tabarakallahu ma sha Allah mbok yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ñaanal jamm salam sutra tawfiq mbok yi commencé nañu waxtanu xombol le 3 mars 1990 jotton nañ ci tewlo 10 parties tay nekkon suñu 11e partie nekk itam dernière partie ci gamu gi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin yalna nu yalla samal suñu kilifa samal suñu pass pass ci mom laq ko fu loxo yaq kat yegul ci barki yunit bi alayhi salatu wassalam mbok yi ginnaw gamu xombal ñu fasini tambali waxtanu mam cheikh ahmed tidiane sel maktoum ba mu don amale ci keur jëmba 1986 kon ñinga jëm keur jëmba waw keur jëm njaay 1986 mbok yi ki lañ don présenter écoute bi di sen mbokku mam cheikh ahmed tidiane diop fi ci sen label maktoum prod ñu and ko ak groupe whatsapp bu maktoum prod téléphone 77 417 70 78 mbok yi ni le waxtanu gam xombol bi jexé won ñu tewlu animation ba way bu am solo ba nu way sunu sang bu tedd bi ken du mom mawla cheikh seyd mohammed ibn mustafa sel maktoum mustafa lañu ko tudd mustafa Maktoum prod yini abonné goul abonné len gaw ba salé cloche notification bi ngir ngén di am lépp lu fi bayiko jangin jeuf.